وهذا أبو الفيد الشيخ إبراهيم قطب فريد بكل العصور وهذا همامي. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله نسأل الله بجلد يونان تبي صلى الله عليه وسلم di sante yalla ben yon ci wali yalla bi wala cheikh ahmad tidiane waye kazalika sante yalla bax ci khalifa yalla bi te moy wala cheikh ibrahim nias waye ñoo ñi sante yalla seen wacc way wala na mo wala kum sanga abougar barham ndjay ñi sante yalla bu bax diko ndokel bu bax ci bisam bi nga xamantene moy suñu bes bes bu mag bes bu yalla nama def barke waye bes bu xamantene bisu njariñ la ñeel kep ko xamantene julit na waye kep ko xamantene tiyani nga waye kep ko xamantene talib ibrahim nga waye rawat na kep ko xamantene talib moula sang barham jay nga muy bes bo xamantene talibey ay talibey yo xamantene ñoo am seen serign mu am lu def ci ñoom lo xamantene su ko defutoon kenn ci ñoom amuko du bayyi du yaay ci ñun waye ko defuloon ñun duñ ko amuko ñun nak deug yalla ñu xol luñ ko wara mëna fayé ci bës bu ci loolu mu def ci ñun ñu xol ci aanam bi yépp ñu gis né lepp luñ ko bëgg defal rek fekk mo amna ko paré yémo ba tay hadith yunus sallallahu alayhi wasallam yunus sallallahu alayhi wasallam dañ wone at-tahaddusu bi ni'matillah shukrun wa tarkuha kufrun kana xamulén né waxtani xéewal yi yi la yalla defal wax deug yalla lolu ak tant la waye nak bagn ko def lolu weddi la ala kuri war ñun nak bëgg na sant yalla baña dañ weddi ci weddi yalla te yalla di keenañu xéewal te xéewal li ñu kenn luddul mo na sun barham jaay comme niko alquran dun waxe nan laqad manallahu ala mu'minina isba'a fihim rasulan yallu alim ayati wa yuzakkihim wa ya'limu kitab wal hikmata en kanu min qabli la fi dalal mubin sang njaay ndaw la lo xamantene bimu ñewé jang na ci ñun téré yi ya lo alim ayati wa yuzakkihim fe ko nañu nekk ci lu neen mu label ñu wa ya'lim kitab sang njaay xamal nañu téré bi yalla bi wal hikma maarif bi nekk ci téré bi xamal nañu ko wa en kanu min qabli la fi dalal mubin te lu jitu lo ñu nekk nañ ci téré bu bir ko na la kulay day depp ak mom lool dal moy li nga xamantene moy sababu bis bobu nek bis bo xamantene bis bu mag la ci yalla bis bu mag la ci yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bis bu mag la ci mawlana cheikh ahmad tidiane waye bis bu mag la ci mawlana cheikh ibrahim waye bis bu mag la ci talib baye waye rawat na talib sang barham jaay yi ci wo kep ko xamantene deg nga wote bi ci gox bo manti nek comme niko baye di waxe kaza sayruna min kulli ufqin wajadu wa'da sarikh la yamin kep ko xamne yaangi joge ko ci bepp gox na nga ñew nga ziar bo ziaré da nga fekk fofu deugal bo xamantene borom deugal du fen mukk ziar na ñi ko japp ci samedi le 9 décembre de ndessan zahir moy batin de po nak mbiri sa nga jaar lol parce que samedi ndessan yalla wax na ci ay ishaaru yu rafet wa banu israël yalla wax na wala khad alimtum allazeena khadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan qashin ni japp ko ci samedi 9 décembre 9 chiffre bo xamantene ndessan ci lepp di maté parce que mbir yi 0 la ba 9 rek fo del war 0 ala kulli halin lolu ay ishaaru yu rafet la kon bo ken tardé so bëggé xam luy samedi na nga féké bis bobu
boko bo beugé xam tamit bi 9 na nga fekké bis bobu inshallah lo yépp dañ ko tok fofu malaika sang ndja yang fa sang ndja ci bopom mang fa tanzulum laik wa rufia izni rabbi min kulli amri salam ya ta'ala bolem kuy julli ci bis bobu bis bo xamantene la bu kenn am gant hatta ku dundu na ñew ku febar na ñew ku wër na ñew waye kepp ku demone ba deug bi yaakaaratu sa bop mbax na nga ñew hatta ku dé sax na nga ñew parce que baye day jangale mu ne ya rawdatan zar rawdu sheikh wa ya ajaban mu rawdatin iz yazur rawdu ni ñu so ala ko leen ci sante yalla bax ci ziar bobu di ñaan yalla may ñu fekke ak tal ak jëfé buñ jëfé yalla nangu bu nango yalla ko murlo suñ ko murlo yalla na law di law ba suñu set wax do na jëre jëfé mo la na sang ko ko fa xam jey wa hada abu al faid sheikh ibrahim hudbun faridun بكل العصور وهذا همامي